salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk bi jaay Cheikhuna Ahmadul Khadim ak yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo seetaan Diaga 7 Pro TV waaw comme nañ ko daan defee yéen rek ci baatu wolofal noonu la ñuy àndaatee yéen ci yóbbalu safar waaw kon tey ñi ngi nekk ci fukk ak juróom ci weeru safar waaw kon ba léegi Baye Mbacke Mboup moom Serigne Touba lan ko booleel Touba Mbacke boole nañ ko gaynde daal di sukk jébbalu ci moom mbaa xam ngeen ni Serigne Touba du kenn te kenn du moom Serigne Touba Mbacke boole nañ ko ak nag wa ne mes ne meen ci jaww ji ba si kenn xamul fu nag wa nekk moom Serigne Touba Mbacke gas naan am kam dugal ko daal di maasal suur ne Bamba c'est fini Bamba jeex na mu dugg di sikkar di julli maam Jaara Buso moo ko fekk moom Serigne Touba Mbacke takk nañ ko ci garab daal di koy fanaanee fetal ba set bu ñu xëyee ñoom ñooñu fetalee moo dal seeni kaw moom Serigne Touba Mbacke du nit Bamba kenn xamul lu mu doon Bamba waajee moom Serigne Bamba moom rek waxoon ni man maay xaadim rasulullahi jëwriñ Seydina Muhammad fii ci biir suuf jërëjëfe Bamba yóbbalu safar ak Serigne Mbacke Mboup bu leen ko wuute la voie de la paix et de la solidarité de l'espoir. door fa kàlla macha allah Baye Mbacke Mboup waxtaan wi mën na sëkk mën na matale na yàlla nga si tase ngërëmal Cheikhuna Ahmadul Khadim ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm di leen ñaanal jàmm ju sax daal di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacke mu yàgg fi lool te ànd ku wér noonu la ñuy ñaanalaatee xalif général des Baye Fall Serigne Modou Mbenda Fall moom tamit yàlla na fi yàgg lool te ànd ku wér waaw comme ni leen ko diggee woon rek ci premier jour safar ba fukk ak juróom ci weeru safar nag dafa mel ne mën na sëkk tax waxtaane Serigne Touba wala ci njabootu Serigne Touba yi du doy waaw kon ñu ngi leen di jox dig daje ba déwén ak jàmm ci yeneen i safar waa seen waxtaan yóbbalu safar mën nga koo amee ci Diaga 7 Pro TV wala ci Sene Pro TV waa kon nag dañ leen di gën a sonn ci abonné bi aimé bi ak partagé bi tax ñu mën a wéyal suñu liggéey booleem vidéo buñ mënti dugal ay njëkk a bokk si ñu koy njëkk a jot kon nag jërë ngeen jëf ñu yend ak jàmm. Diaga 7 Pro TV, la chaîne qui vous donne des informations en temps réel et qui ne vous sépare plus jamais.